6000 problème ngi non 6000 dafa mel def ni sarab da tangat dama nañu ci PC da ci PC site Sénégal awra menen PC bu bes site TV menen PC barki serigne bamba ni musul am dama ba ñeppay liggéey alkadi dañuy liggéey commandant dañuy liggéey colonel dañuy liggéey bar force la mais lima jaxal jamugue biñu di kébi jamugue mbolo mi ñu jénaabe faral ci kanam ko gisul garaw lu musul am ci lamu te ngi ko gis nañu ci PC ngir yalla wu resour da ci PC site ñe négocier kay li ngeu ci dañuy liggéey ara mais sudan musul fess ndax yaakaar dum fess tay del ara national lu ngeey tej tej bu ngeey tej fi rakki la ngay def moy musa mel jamu ko ci gambaw amay moy jamu ko ci do moy mel jamu ko ci gambaw ñu xam ñu suñu mel ku ñu ci do ci do ñu ngi sa mal ci seru ñu auto bay ñu taxé da tagi nonu momit mu leen fasalé amna combat digantiyam ak pap ndoy ñe wara dajé di ko nonu tay may mo nonu mo mel legi li doon wax lepp jeex na legi ay euro ci dess ay euro ci dess barki mom sa rafal yalmin bu magi su joge ñepp jup papa ni sa bu gëna yag na gaaw bu gëna neex bu gëna gaaw gëna neex non papa su yagge du ko arrange bu yagge gëna bax papa day bay ci da ko gëna fi da xalé nak wala dego lolu ma gis na ko entraîner lu metti lu ndër dakar mu mo wax bu mu saf safat papa ne ko dem bu dugal aja xaar may xaar ma fofu papa day xaar de ko mo de mo ci kanam lay di na day xaar ko li may de kay massa lu la gañ oh massa di def fo nga ñoko gañ massa bi ma ko may 1000 francs lako demal jëm ci gey li ma la won social bi ci lamb jiwe ba ci bir lamb de social 6000 bu wa fit gañu na ci tank ma joxot 1000 francs lako jëndal ticket ñu dëri social ba ci bir lamb fanel nena len dakar buzz ngir yalla wu resul limi andi do jaxane ci li dama bëgg dama lay sét ma nga sét ma ñu waxtan ci fanel barki alquran karim te yow mi gën ci te mi gën ko waxo ni nga mel amo xarma yalla kenn sa liggey ngay def mais barki alquran karim il est temps bak état le gouvernement bi père de la nation Macky Sall recevoir la ñu def ko carrément télévision parce que télé bi néna la si le état le gouvernement bi du sukkandiku pour xol population sen point far moy metti ku xif mu jox nga lek feeru fajj farel ñu la jox ay millions yo xamantene xam na dara bu la neewoo bu don keneen da ngay détourner ba xam na dara te lepp yegg na ma la xam na ko re mais sa liggéey sa xol wala lo farel li ngay am du li li am ni du li manam li da ci jamu yalla mais du li yow lay war am fanal te musa jone baram douma musorom keur arrestation ken musorom keur mbeur tax ken sa ligue nga def mais ci tangi ne way fal bi dug ci na yalla min bi dug ci na kay seydou seydou kural seydou kural sa ngon seydou jelama kural sa wa entre cité ci arène nationale entre cité ci arène nationale mbolo mi entre site ci arène nationale bi mbolo mi ko top ñi lay discuter commandant sa xere fa wacc sur le terrain bu ñu mama lamine mbaxana bi mu sol waxna ko sank mbaxana mama lamine bi yama jaxal ma xom mbaxana lu mu doon mbaxana mama lamine bi da ngay discuter il faut ñu compter ñaata personne ñoy jall il faut ñu compter ñaata personne ñoy jall description bi ci bunt bi lan la non ni ci bokul nañ dem rek may ni ni wara dug rek ñu dug buñ toñ kenn soxla wuñ toñ soxla wuñ dara dem ci jamm ñu ci jamm dëgg dama yalla ñu ñaari at lañ koy préparer dama yalla ñu dara yalla ñu yalla ñu fi ñu ci jamm bu waccé leen di ñu ko gis deux ans et demi ñoy ni di préparer suñu lamb ñu kenn duñ ko yaqal dañ ko bëgg gis nga Seydou gis nga ciow li
Seydou gis nga choolik Seydou gis nga choolik pour si ta dougu problème la parti seydou amou hada ko tour a tour mati na pala sou hada mou ko Let's go.
ndaysan tiega ngenn ndaysan tiega ngenn bu genn ci sewaji da ngeen am jamm billah wala suñu gisee ci duñu am jamm ci do lañ ko nim ci do rek billah wala ci do rek ci do rek tay ci do tay ndam rek ndam rek yalla ci dama yom est ce dama yom yalla xamna lo dañuy daan billah dañuy daat wa saw ndam rek ci do auto bi dafa melni loupane bu ko dafa auto bi dafa loupane bu ko auto bi dafa melni loupane ha am ba lol day na war de wa wa xam nga la mu defu de ak nak bi wa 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 lolou mo la ci amene wa ci lam wa monitor lu seydou lima la xamal dal mo dugg ci secrétaire national ben affaire la mama labi da ngay def ay lefum xam nga da bari baga sta doy war sey mama wa ba xane mi dal bëgg na mu tekki mo waxal lu mu doon ma ngay def yef te kat na ngeen fas sey lamp yal bi mbaagi lolu wa ci ci mi tege papa saw sey le privat xale bi nga xamni bu joge parcel jog ngay pousse auto ba ya ngay pousse auto ba entre site ci arena national bi entre bo xamne yakala na bimu jeme jamu gën bo ni mu yexé da ka tuu dal xat liñ ci duy la tanu da dama xif seydou abou yass anamo wa be abou siarna sante rek ñi nga lay encourager ci niveau jogé ci wax ni champion nga daanam nga ki la daan wonal daan mais tay ñan ngeen waji ci digënté ak papa saw tay bi combat bu xone combat capital ci dal rek ci dal la ñu wote ndam ci katone yalla ñu gis ngeen dugg ci essai bu jup ko auto bi pan lan la waral lo non ñu ci bir ni rek xolal ni rek waji jar muy bari ci kanam non amu ñu pression ci da fiñu dugg la ma ak ñu dese non amu ñu pression ci mom parce que xam nañ ci mom quoi ci xal dal na ci mom baax yal min baangi non tak ñeelu mom seyda fall ñu nonu yu tak ñeelu mom seyda fall def ay rasa yal min baangi non bay fall borom dekk bi ngeen gis ñu gënne jamm gën liko dele ci xalé ba ci mag ñepp ñaanal ko wax ak seen doom Je suis un peu plus de temps. Mangay massa seydou mangay massa amu sekk may ko mu jël touti mangay massa mangay massa may ko touti seydou mangay massa bu fa bercal bi ko xolu baro way mangay japp rafat na tank mama ngay wax ak mom Mama ngay wax mom mu mel li dess pour mu wacc baretul Seydou jëlal lool tank ba dang ko tégal ay paftan yépp ci tek ci limbe na wacc na yalla min bi wacc na auto bi la xassay sire lay indi tay nam daan indi dañ daan ñëwé la ñëwé la xassay sire lay indi ñi sax fas ki nonu
ñi ngi doon Cheikh Fass gi ngaade bi mamalam a yaal min kessa ci ta ngaade bi mamalam so mo ci tassal gis nga ci ta entrain ci arena national bi sorti na ñu lone ay xorom ak lone sorti nañu ko mais lolu lamb ñoo ni mel mais dañ xam ni bëre wuñu ñu xam ni bëre wuñu yaal na yaalla sam sama yaram yëpp xorom la galat yaal min bi dugg ci na le phénomène de l'absa dugg ci na ngeen gis ni sunu yaram yëpp xorom la waye lamb ni mel fora nek ci kërëm te ci ki nga xamanteni moy balle des juniors xana ñoom taxé ñu gën nako jël li nga xamanteni mom moy garabu dem dal ko jël souf pour ci ta jaar ci lepp ci sax la jël xorom tour ci souf ci sama yaram yëpp xorom waaw xorom mom bayré la wa da lol bayré la jarul daw bër du jël lu bon duko sot ci bu xawam waaw lepp nak mo jara metu bër lu mi jël duko sonni adversaire mais lepp lu xop bopam bu ko daw lepp jamm la sal yaay lamb da nga yaag ci wa la wax li sama dama jang jël yo dal dal percal ba lal nonu percal ba lal nan percal ba ndaysan ci tañi nonu sol mbaxana tengar bi mama la mi solon guru yi ma ngay sangu ma ngay soti ko di ñew ma ngay soti ko di dik ma ngay tek ay pa di ñew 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 dede te benen citer tay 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 mbeur me ñew bo bëgge deg deg rek da xamé mo ci tay mbeur me ñew mbeur me ñew tubar kala bu ne sirip dede ah dirin tacc rek ngay bi ci sirip wallahi na ci sirip wallahi na sa ci sirip ñagay ñagay ci ne tawara ma yaay lolu yal min bañ non di dik ma ngay tek ay pa di ñew ma ngay tek ay pa di ñew ma ngay tek ay pa di ñew sa su na takku di jëm lay jukku sa su na takku di jëm lay sa su na ay takku di jëm lay jukku ci te dugg ci na ci arena national 16h06 minutes 86 minutes ci te dugg ci na batay nam doon def lay def batay nam doon def lay def ci ben tanku chamon bi di dox ak tanku dejor bi jëm ci geew ba ma nga doon def batay nam doon def batay lay def